asalaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañuy doore ak li nga xam ne mooy derby bi doxoon tey jii diggante Manchester United ak Liverpool foofu la ci Angleterre mu nekkoon match bu rëy foofu la ci Old Trafford la ñu ko doon footballé ñi nga xamante ñoo di Manchester United ñoo ci mujjee am ndam ñaari bal ci benn Jadon Sancho ak Marcus Rashford ñoo marqué ñaari balu Manchester United yi ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah moo marqué benn bal bi nga xam ne Liverpool dal dinañu koy am. Manchester United léegi nii ñetti match yi nga xam ne joué nañ ko ci championnat bi ñetti poñ lañ ci dal di am Liverpool ñetti match yi nga xam ne joué nañ ko ci championnat bi ñaari poñ lañ ci dal di am bu ñu xoolee nag li nga xam ne mooy position Liverpool jamono bi jekkul dara ndax mu ngi ci fukkeeli place ak juróom-benn 16e la nekk jamono yi la ak ñaari poñ yi nga xam ne moom la toogaale bi ñu doore championnat bi ak léegi. li nga xamante ni nag moo xew tey mooy Manchester United mooy njëlbéen équipe bu dóor Liverpool ci atum 2022 bi ci English Premier League bi maanaam ci championnat at mi yëpp bi 2002 bi ñu ko duggee ba léegi amul kenn ku mos a dóor Liverpool tey jii la dégg nga maam loolu daal di jeex Manchester United moo ko njëkk a dóor ndax Liverpool tegale na lu toll ci 21 match ci English Premier League ci atum ren bi la te kenn dóoru ko loolu nag jeex na tey ndax Manchester United daal dina koy duma ñaari bal ci benn ca Old Trafford. bu ñuy xoolee nag li nga xamante ni mooy dégg nga victoire Manchester United bi tey dafa bari loo xamante ni daal dina koy indi ci li nga xamante ne mooy équipe bi donte ne gis nañu ne kii di Erik ten Hag dafa indi coppite yu bari ci li nga xamante ne mooy jogante gi kii di Harry Maguire bi nga xamante ni mooy capitaine bi dañ koo teg ci banc bi Cristiano Ronaldo bi nga xam ne mooy star bi moom ñu dal di koy teg ci banc bi te ànd ak loolu yëpp terewul ñii di Manchester United fexe ba gagné li nga xamante ni mooy jogante googule mu nekkoon match boo xam ne tam dañ ci profité woon ngir présenté ki nga xamante ne mooy Carlos Casemiro bi nga xam ne moom nag la ñuy signé fan yi foofu la ca Real Madrid ni ki tey ci suba rek mu doon def li nga xamante ni mooy tàggatoom ak ñi di waa Real ci benn cérémonie bu ñu doon amal ba mu ci jógee nag ci la daal di ñëw foofu la ca Angleterre ba daal dinañ koy présenté sax ci li nga xamante ne mooy ci journée bi avant match bi daal dinañu ko présenté moom Casemiro comme joueur Manchester United donte ne jàppandiwul woon ci moom ngir mu daal di joué ci jogante kooku ndax yëf yi day jàmp lool day tey lay soog a ñëw waaye daal fi mu ne nii moom agsi na dégg nga présenté nañu ko fans yi fi mu ne nii leer na ci ne joueur Manchester United la léegi nag li nga xamante ne mooy championnat bi gannaaw bi ñu joué li nga xamante ne mooy 3 journées foofu la ci Angleterre gis nañu ne tableau championnat bi li la taxawee ci jamono yi Arsenal moo dal di jiitu moom ak 9 points gannaaw bi nga xamee ne moom mooy benn équipe bu joué ñetti match dal di am ñetti ndam voilà Arsenal moo nekk ci bopp classement bi Manchester City mooy ci topp ak Leeds United ak Tottenham ku nekk ci ñoom dal di am lu toll ci 7 points ci Italie nag tey jii am na ñaari match yoo xam ne amoon na fa comme ni leen ko waxee woon AS Roma doon na joué tey jii moom sax moom mujj am ndam dégg nga maam ci match bi nga xam ne doxoon na digganteem ak Cremonese waaye nag AS Roma ñoo ko dal di dóor benn bal ci dara benn bal boo xam ne kii di Smalling moo ko dal di marqué waaye nag ñii di Juventus ñoom dañoo match nul seen diggante ak Sampdoria 0 partout maanaam ndam demul ndam dikkul kenn dugalul ci jongante googu doxoon diggante Sampdoria ak ñii di waa Juventus. gannaaw loolu nag dañuy wax ci li nga xam ne mooy wàllum transfert ak ki nga xamante ni moom mooy bokkum Sadio Mané bi léegi nga xamante ni mooy João Pedro dal dinay jógee foofu la ca Watford gannaaw boo xamante ne transfertu kii di Ismaïla Sarr moom mujjee na fa jaaree tabbi géej João Pedro mi nga xam ne moom la nekkaloon foofu la ca Watford moom dal dinay dem ca Newcastle United ak Watford déggoon nañu jour bi déggoon nañu dégg nga man Watford ngir signé ki nga xamante ne mooy João Pedro bi léegi dinañ signé foofu la ca dégg nga Newcastle United njëg gi ñu ngi koy xamee ci 30 millions d'euros wuñ sukkandikoo ci kayiti xibaar transfert la boo xam ne moom sotti na ba noppi kon Ismaïla Sarr képp moo des foofule ca Watford gannaaw boo xamante ne ku mel ne ñoom Denis dem nañu ak ñi nga xam ne ñoom la nekkandoo woon foofule. lii nag moom ngeen di gis ne mooy maillot équipe nationale bu Sénégal ñaareelu maillot bi wala maillot extérieur bi nga xam ne moom la ñuy joué ci coupe du monde ba xam nga ay weer ci ginnaaw balaa ñuy joué li nga xamante ne mooy barrage yi suñu maillot bi nga xam ne moom la ñuy joué ci coupe du monde ba mooy njël benn maillot bi génnoon na moo bi amoon li nga xamante ne mooy dégg nga drapeau Sénégal bi bii nag mooy maillot extérieur bi voilà mooy ñaareelu maillot bi nga xam ne moom la Puma dal di génne ngir dégg nga équipe nationale bu Sénégal xëj na xumbul comme bale yi nga xamante ne dafa amoon vert jaune rouge waaye mën ngeen ci joxe seen xalaat ci gis-gis bi ngeen ci am ndax maillot bi ni mel yaakaar naa ne mosuñu ko am yii moom wuute na lool ak yi nga xam ne moom lañ fi doon faral di gis voilà léegi nag duñ ci wax lu sori dañ leen di bàyyi rek ku nekk ak sa commentaire naka ngeen ko gisee voilà ndax jàpp ngeen ne maillot bi rafet na te dina jekk ngir suñu gayndey am déet loolu yëpp dama leen ko bàyyi seen xalaat la gars yi kon loolu moo fi ruusee doon gars yi ci tëggum xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel